ku fi ray wax deug fa yalla bo taxawé ak lo mën ta dem suñu police xarit yi dañ leen daal japp ma sha Allah mi ngi non mo wax rek li nga wax lu amna solo dañuy jaay jëfël yi nga xamna ñoy tak deru rew mi ndax dañuy def liggéey bu am solo néna la bu krim amé wala ak lu multi doon ñom dañuy def seen liggéey bu ko wara defé té suñu ko defé du yag ci ay boss di nga dégg né jot nañ japp né ay nit yi kat seen loxo la leen ci mbir momu té gis nañ ka bi nu mu démé ndax double meurtre lañ wax ñom ñu def seen liggéey ndax kon dañ leen ni wara jaar waat waye tamit tatagal leen wax leen leen jaarama ndax yoonu Sénégal mom ku wax xamné seen liggéey dañ koy def nu mu waré waye bu gisé wa bip ñew fi wa brigade nu mu tudd sax wa bip ñew fi lu tax ñew fi moy parce que mbir mi dafa jëlé kaw ñu bëré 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 mbir mi dafa am doole motax wa bip seen turgone bi mo indi ki nga xamné mo nekk 6 personnes yoy ñu ñot né dañoo bokku ci mbir mi waye tamit 7ème personne bi dégg na ci xibaar né japp nañ ko légui ni takka né di japp nañ ko muy Fallou Diop xamna né nam du yag nesku ñu ko indi ko ci dina mbir mo wul leer la waye li jaaxal sa jëlé yépp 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 moy lam lay ñu ci tuddu ndax né nañ wa tam lay mom lan mo tax ñu ci tuddu ñu né téléphone bi dañ mo wax bu samay wax nak waxu li nga xamne lañu jox ci enquête bi ñu né téléphone la bu lay dafa wax ta téléphone bi dafa nekkol ci fofu lolu nga xamne la kirim bi am ndé bu waxul nak heure bi kirim bi am la wala avant heure bi kirim bi am la waye la ci am ba am mo né mu ngi jappulé sok ak ciagri mom la nabul lay ak ak dabla ngem ci yalla melol manam digeunte xarit ak mak digeunte doomu nday ak xarit lolu ñu ngi wax seen wax lolu mo ci ñew tuuma mom yag na ci rew bi ku genn dé ya pel ndax ki dé mom instant bi mënu tul wax waye li ci am am moy ñun suñu yoon dina def ay liggéey da bu ñu def ay liggéey dina ko tek ci dal mais mo frère li ci gën am solo moy li bëtt sénégalais moy nabu lay mën ci tuddu deug la nabu lay mën ci tuddu sa su bari ñu bari dañuy dem ba nga xamanteni sax tay ji dañu commencé tit ci seen bop tir gi moy est ce que xarit jarate ne moy am bu fekke kan li ñuy wax deug la ñu bari nak xamaguñu ñu bari japp nañ ki nga xam joxoñ nañ ki nga xamanteni mom moy nabu lay baramu tuuma ni wax deug fa la ci mbir mi laalé na ci waye tamit taxna ci waye nak li sénégalais yi mënul gëm moy en tant que xarit en tant que ko xamanteni yag ngeen woné wu en tant que ko xamanteni peut-être donte sax bu yag nañ ko gis mais ko xamanteni da ngeen melone no xamanteni comme ciak rek sow tay ji est ce que kopu wax deug fa la ci katana ak mën-mënam señna tayle ki nga xamanteni mom moy xaritam bobé nga xamanteni mom moy abdou aziz ba di aziz dabla mu don lo xamanteni wax deug fa lu yëm sénégalais lu bari la bari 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 tay ñu ci bari nak ba tay ji japp nañ li nga xamanteni mom moy nabulay takewu ci laalé wu waye ñu ci bari tamit japp nañ bir mi nabulay gennu ci deug la leg lañ wax naan xarit amna amul te olof day faral wax bat bu am solo pak bi lay ray sa mbokk koy das waxuñ ne nabulay mo def waxuñ ne mo def tamit waye dañé anam biñu waxé ci enquête yi tuddu ko ci xel yi bari da cey tay waye yalla mi leral dina leral waxuñ ba tay nak dafa def ndax nit ku nek boy wax da ngay wax sa akulay taala way jappal ni fi ci tribunal pikine ak bu geedje way fess na depp gis nañ fi ay fecc kat yu ñu rañé ño xamné bokku nañ ci milieu sauveur ali ci melni ndey gay deg nañ ko tax ci xibaar mi wax né yoon dina def ligéyam te dañu wara japp képp ku ci laalé ci mbir mi te sénégalais yépp tamit non lañ ko gisé ndax mënu ñu japp doomu jaamul ray leen ci ni après mu jeex dedet yoon dafa am ci rew mi te yoon mi ngi def ligéyam te la ca gëna grave moy détails yi dafa bari te dafa baax tamit ñu sétal ñu bari ño xamné jot nañ tuddu seen tour yaq nañ ci seen der ya nga dégg ñu na diw mo yone xaaliss bi li mo tax lobby la li la li la wa la ca ambu am boy enquête kat yi ñom am nañ lu ñu jot deggante procureur procureur dina wax ak ki nga xamné mo nekk présumé meurtre yi léga ca xibaar japp nañ ñe Fallou Diop téy nañ ko xamna du yag nestu dinañ xam nan la ak naka la su ko defé rek ñu indi leen xibaar yi mbokk internet yi jërë ngeen jëf am ngeen ko am na